maa ngi leen di nuyooti seen mu dem kàddu yi am na njëriñ lool ci loolu di leen sant bu baax yéen ñii ma wër ak foofu waay mën a jóge li waroon def ngeen ba def fu am ngeen ko ndam lu kenn toog ndax feenu daje noonu kilifa yi ku fa fekk dégg na sama kàddu danaa wax nit andi na juróomi oto sama benn oto bi man leen ndax man ñi ma andi di toog ci kër yi garab duñ dem ci tool yi diir si tëdd ci dal bi duñ yàq jotu bu ñu wax kenn dara te ay liggéeykat lañ yoo xam ne yi bis bu ne ma seemal borom juróomi oto yi ngeen gis yëpp mbooloo mi bari naa leen ma di leen jottali sama kenn bàyyi ko ci sëñ bi te li ma woyof bugg su ma santee sëñ Saliou sëñ Cheikh Saliou sant sëñ Cheikh Saliou bu santee sëñ Saliou sant na sëñ Saliou bu santee sëñ Touba sant na sëñ Touba bu santee yonent bi sant na yonent bi bu santee yàlla sant bala ma leen a sant bala maa sant soxna si yéen ñii ko wër yéen laay jëkk a sant moo ko def nag wax na moom mboolem ku ne li nga joxe mboolem yéen ku ci nekk damaa bañ a tudd ay tur muy nuru gis sant waaye ku ko jox benn pousse dong wax na ma nee na ma diw jox na ma nangam diw jox ma nangam diw jox ma nangam diw jox ma saaku ceeb diw jox ma nangam bi saaku mburu ku ne jox wax na ma li nga ko jox kon kat yéen laay jëkk a sant lu mu mën yéen ku joxewul woon ren ngal la dama leen a yéen a yokk bu déwénee fexe na jëkk a joxe saañoo si yiw fexe na jëkk a joxe ndax joxe boobu ci la yokk ñi daan joxe xam nañ ko joxe boobu ci la yokk wër sa génne bàq bu tooy na sëriñ yi yéen a ngi ko jiwu dese ngeenu ndaw ngal la ji leen ta bay sëñ Modou Blaat nii mu woo di ko bàyyam di jox sëñ Saliou sëñ Modou sëñ Bukhari daf ko ne doom kaay ma jox la sëñ Saliou taatan ca ba muy taw te doomi sëñ Touba fa taatan ca ba muy taw ndigal la doomi sëñ Touba nag ndigal dee ci des ndigal li góob ci àll moo am na sëñ Cheikh teg bakkanam ngir ndigal la sëñ Saliou yi mu doon joxe ci ne ku fi xëy waatal na xëyam te doomi sëñ Touba ba wàññi te loolu amatu taatan ca ba muy taw gannaaw de seen njiitam ndaw ndigal la sëñ Touba gi nii gaawtu leen taatan balaa nii ba noor bi taatan doo bari ndox te waaye bu nawetee ma soog a dégg ba ci bootaatu sant naa day gàtt nag sant naa leen yéen ñëpp gërëm naa ñëpp ci sama jëmm su tuuti sii di leen jox sama bopp bu baax dara lu ma naqal ci yéen gisoo muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw xoolal dañ fi dajee ba fii mu dal bu ne fekk naa fa ñuy xeex ba di leen àtte sëñ Cheikh Fall jëf rek wóor mi ñu ne mooy suñu kilifa fekk naa gone yi xeex ba daanu ci kanamam kenn gone bu xulul fii gisuma xanaa ma dégg ñuy wax café dongo di reer rek sama xol bi seen bu yi ba ci seen waxtaan woon fii ci yow na amee ñëpp maa ngi liggéey nan la Sadio si nag ñëw na waajal leen Sadio si na gën a xumb na ëpp doole yéen ñi dëkk si Ndiane ana ñu di këguñoo waa si Ndiane yi ak waa Ndoj waaw danaa waxtaan ak ñoom dafa am ndéq mu ñuy déq foofa ci kër ga waaye moom jege foofa laa koy sant suba lañ ko woote fas nañ ko yéene def Malick Samb nee na mboolem luñ ko joxe lu mu joxe woon ci dal bii ceebal diwa yëpp nee na delloo si nañ sant na leen fi kanamu jëwriñ nii kon nag la leen war a def ngeen ko yàlla na sëñ Touba faj suñu aajo yàlla ku nekk lii aajoom yàlla na ko sëñ Touba defal lu mu mën di doon rek moo ma ko gën a xam moo ko gën a xam yàlla na ko sëñ Touba faj ku ci amaat lu muy wax. maa ngi déglu rek ak galeel day wax ak yéen ne leen te xañ na am na lu leen Baye Moustapha am na lu leen ëmb ci moom